soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane. bi yi nga xam ne ñoo féete fii ci waañ wi bi bés bi dëgmalee ba léegi ñu nekk fi di liggéey bu am solo ba bis bi agsi gan ñi ñëw ñu nekk fii nag fas yéene leen waajal ay bernde ay teraanga yu am solo loolu nag ci biir loolu ànd nañ ak jëwriñ yi nga xam ni ñoo seq waañ wi buñ ci tuddee ku mel ne jëwriñ Baye Omar Fall ak Serigne Thierno dina mën a yóbbaale mboolem jëwriñ yi nekk ci suñ ginnaaw yëpp ñoom suñu affaire ñëpp kon dañuy daal di jox jëwriñ Baye Omar Fall mu am ay kàddu yoo xam ne si dina ko yëkkati jëmale ko ci bis bi waaye jëmale ko ci li nga xam ne si ni mooy waañ wi nga xam ne si ni moom lañ nekk seq ko ak mbokki soxna yi ñu di ci liggéey bu am solo. yal na fi yàgg te wér ak ñu jamono ak taalibe yi li nga wax lépp ci bis bi am na ci ndax bis moom képp ku fekk jamono yi sëñ Thierno xam ne bis bi ñu ngi koy dundal ndax jamono sëñ Thierno daanaka dara woote ñu jàng rek def ay wàcce xasaay wàcce ay kaamil nit ñi tasaaroo kon bis bi nag ñu ngi koy dundal te lépp njabootoog Alaaji Fàllu Buso la kon dañoo ñaan Alaaji Fàllu Buso mu yàgg fi lool ak ak njabootam ci barke Xaadim Rasuul wax dëgg yàlla am nañ bëgte lool ci moom ndax lii lépp ci moom dong la ndax wax dëgg yàlla daa xajoo ñëpp mën a njaboote ñëpp kon lii wax dëgg yàlla moom nañ ko ci sant bu baax a baax rek xam ni moom waa ji moom at mu nekk day gën a yokk ay du gën a wàññeeku te lépp taalibe yi la lépp du ci moom taalibe yi nee na damaa tiim rek waaye dara yenuwuma ko ci lépp taalibe yi la kon tamit ñu leen sant leen gërëm góor ak jigéen maa ak ndaw fu waaye nekk rek sëñ bi sant na la gërëm na la am na mbégte ci yow bu baax a baax a baax a baax rawatina nag waa waaj muy jigéen ñi kenn amul seenug pay depuis démb ba tey ñu ngi ci waañ wi di raxas ak a togg di berndeel gan ñi ndax gan moom bernde rek la laaj ndax gan moom bëtam la yor ak noppam waaw kon nag bu yóbbaalee mbégte rek lépp ci waa jigéen ñi la waaw kon ñuy sant jigéen ñi bu baax a baax a baax di sant waa Acu bu baax a baax a baax ñoom Thierno Mara ñoom ak kii nu mu tuddati Thierno ñoom leen sant bu baax a baax a baax. waaw ngay Baye Omar ci biir loolu lañ bëgg a duggee rek ngir laaj maanaam li nga xam ne si mooy wàllu waañ yi ci biir màggal gi naka la ñu toll ñaata waañ ñoo nekk ci biir màggal gi. màggal gi maanaam waañ yi boo calculé fi mu toll nii ëpp na fukki waañ ndax fi mu toll nii kër gu nekk fépp koo xam ne nii waa Mbusoobe la waañ am na fa ak dëkkandoo mi ko wër fenn fu nekk waañ lañ fa def waañ yi nga xam ne mooy waañu mag rek fukki mbana lañ fiy taal yenn yi juróomi mbana yenn yi juróom benn mbana mu ne suk moom daal koo xam ne wër na ci koñ bi rek taal ñu ngi fay taal te lépp ci sëñ bi la bàyyi ko waaw ci sëñ bi la bàyyi ko waañ yi at mu jot ay mu ne day gën a ngeen ci seetlu day yokk wala day yokk at mu ne day yokk wax benn waañ lañ ko daan def di taal ñaar fukki mbana léegi ñu tasaare ko ci koñ bi ci xayma ñaata mbana moom la ñu war a taal ci màggal gi. màggal gi li ñu taal ci mbana war naa man fanweeri mbana war na koo mat ci xayma rek laa wax de. romb na ko sax ëpp na ko waaw ndax dem waañ wu ne demuma fa ndax amul jotoon ndax li wër Acu gii fenn fu ne dañ faa taal mbana waaye sama waañu bopp rek li ma ne fukki mbana moom na fi tàkk moom waaw waa Touba fi ñuy daal la fay tàkk ëpp na fukki mbana waaw kon xam nga ne li ma la wax ma fanweeri romb na koy dem damaa xayma rek. kon noo gisee daayira yi ak seenub liggéey ci biir waañ wi maanaam nekkin wi. daayira yi am nañ posteef lool nekkin wi rafet na lool nangu nañoo liggéey nangu nañoo ñaq jël seen alal def ci yoonu sëñ Touba ci yoonu Alaaji Fàllu Buso
ndax joxe sa alal summeeku di ñàq loolu moom taalibe Alaaji Fallou Bousso moom am nañ ci posté bu baax a baax ndax lii ñuy def kenn ku nekk da ngaa làmb sa doole fam toll nga def ko ci màggal gi nga summeeku nag di jaayante nag ndax fii lu fa waay liggéey ñàq jariñu la kenn defulul kenn sa bopp ngay defal kon Alaaji Fallou Bousso lu ko waay defal rek jomb ko mérito na ko waaw ngi sant bu baax a baax waa waañ wi am ci mbégte bu baax a baax at mu ne nag day gën a yokk at mu nekk gis naa fi ñoo xam ne gisuma leen fi woon daaw te bu déwénee fi njëriñ day gën a yokk kon dañuy ñaan rek aw fanam gudd mu yàgg fekk taalibe yi ci barke Xaadim Rasuul waaw. jërëjëf jëwrin Baye Omar Fall ñu ngi lay sant bu baax ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ni yëkkati nga ko jëmale ko ci waañ wi nga xam ni fii la ñu accès gun nii war a jàll ci yeneen waañ yi mu mel ni moom mooy jëwrin bu mag ji nga xam ni moom moo féete fii ci waañ wi ànd ko ak yeneen mbokki jëwrin yi ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci taxawaay bi di wax ni mbokk yi ngeen wéy di topp seen télévision Académie Minane ñu fas yéene andi lépp loo xam ne si ni taataan nañu ko fii ci màggalu Touba Actu édition 2024. màggaluk Touba Actu ba tey ci biir waañ yooyu ñoo ngi fii ci kër Makhtar Diaw di waañ wi nga xam ni waa daairatu Touba ak waa Daarul Muxti ñoo ngi fii féete ak yeneen daayira yi nga xam ni ñoo ngi fii ci tund yi di Touba Actu ak dëkk yi ko wër ak ngin ngi neew di fi liggéey nag bu am solo boo xam ni mucc na ayib te tegu na ci ak taalibe bu baax a baax ànd ak teey ak ko dal fii nag ñoo ngi fii ak jëwriñ Ali Ndiaye moom mi nga xam ne moo jiite waañ wi nga xam ne moo nekk kër Makhtar Diaw ñu bëggoon mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci liggéey bi nga xam ne si nii ñoo ngi koy amal fii ci waañ wi de signal bisimilah waxal waaw bisimilah xam naa ne sëriñ bi ñu ngi sant di bég bu baax di kontaan bu baax ndax wax dëgg yàlla màggal gi moom macha allah ñu ngi sant taalibe yi góor jigéen mag ndaw daayira bu nekk ngi fi Tiijaan murit xaadir laayeen ñëpp a ngi fi waaye lépp ci liggéeyu maam Cerno la ak sëriñ Fallou Bousso kon yéen waa télé bii ak Serigne Diop mii yow ñi nga jiite ñi nga ànd ak indi fi lii yal na yàlla jàppale leen te dooleel leen Serigne bi nag wax dëgg fa yàlla boo xoolee fii Actu yokkute bi am na lool ñaata waañ la ñaata nag moo fii dee liñ fii xayma ay millions la waaye lépp di sant yàlla ak Serigne Touba ak Serigne Thierno ak Serigne Fallou Bousso di sant rek yal na yàlla dolli yal na yàlla yokk gis ngeen kenn waxu leen yéen a gisal seen bopp kon nag ñi ngi sant bu baax rek Diop ñun daal sant lañu wax ay taalibe lañ ci la ñuy nar a sax ci la ñuy bëgg a dee ci kattanu yàlla bëgg Serigne Fallou rek bëgg Serigne Fallou rek bëgg Serigne Fallou rek jërëjëf sëñ Ali ba tey bëggoon nañoo xam maanaam liggéey yi nga xam ne si nii ñu ngi koy amal fii ci waañ wi ñaata mbana moom lañ fi teg ngir jëmale ko ci màggal gi ci waañ wi nga xam ne mooy Kër Makhtar Diaw waaw waañ wi nga xam ne mooy deuxième waañ ndax première waañ yi fële la waaye deuxième waañ yi fii Kër Makhtar Diaw la yaakaar naa at yi yëpp ñu ngi koy def waañ wi ren ñi ngi togg fukki mbana daanaka wax dëgg yàlla te mooy deuxième waañ wi kon yeneen waañ yi moom waxuñ leen waaye ndugg mi lépp macha allah nag yi lépp macha allah bernde yi dara manqué wut yaa ko gisal sa bopp xanaa di ñaan yàlla rek ndax dañuy ñaan ak yokkute ak mu ñëw rek gàcceel at muy weesu loolu daal la ñuy ñaan yàlla yokku rek ba yëg ko rek loolu daal la ñuy ñaan yàlla. jërëjëf sëñ Ali Ndiaye ci kàddu yu am solo yooyu kon mbokk yi yéen a ko gisee noonu fi nga xam ne si nii mooy Touba Actu di màggaluk Serigne Thierno Bousso di ñaanal alxalifa Cheikh Mouhamadul Fadil Bousso sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak mboolem njabootuk Serigne Thierno gi yëpp. màggal gi nag wax dëgg yàlla ala dawme na mucc na ayib fenn fu nekk ci réew mi ak bitim réew gan yi ñoo ngi fay bàyyi ko ngir ñëw di dundal bis bi nga xam ne si mooy bis Serigne Thierno Bousso ñoo ngi sant ñëpp te leen gërëm di leen joxaat dig daje ci yeneen waañ yi nga xam ne si ni ñoo nekk ci biir màggal gi.
ñu ngi fii ak daayira bi nga xam ne si nii mooy daayira tout tànk ñu Touba Accu ñu ngi dend ak Serigne Ahmadou Ndiaye jëwrin ñu bëgg koo bàyyi rek mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci li nga xam ne si nii moo di màggal bi waaye jëmale ko ci li nga xam ne si nii moo di liggéeyu waañ wi nga xam ne si nii ci lañ nekk moo di waajal bernde Serigne Ahmadou bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi ziar bokk taalibe yëpp di jiital ziar bi suñu kilifa Serigne Alhaji Fallou Bousso di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké suñu borom yàggal ko fi lool ba naal yi nga xam ne am nañ ko si yoon wi ñu defe ko nu kawe seen njortu ñu ngi leen di santaat yéen ñii bu baax a baax ci taxawaayu liggéey bi di leen dalal ak jàmm di leen wax ahlan wa sahlan marhaban bikum ñu ngi leen di santaat bu baax a baax liggéey bi nag comme ni ko Serigne Saliou waxee rek ñoo daayira bi nekk fii mooy daayira Ahbabou Cheikh El Khadim ak daayira Tazawudi Sixaar di daayira tout tànk yi nga xam ne ñoo farewoo ci kër Serigne bi ñoo taxawal fii liggéey bi fii nii di ci bay seen waar bu baax a baax nag suñ borom nag daa dogal ñu jiital ñu ci kanam waaye dañ ko tële lool nag waaye dañuy sant suñu borom rek bu baax a baax liggéey bi nag nii la demee at mu jot nii lañ koy defee rek dañuy taal fii ay mbana waaw mbana yoo ay ñetti mbana lañ fiy taal mbana yu bu si nekk dinañ ci def 20 kilos ceeb ak 6 litres diwlin noonu lañ koy defee at mu jot bu noppee nag liggéey bi danañ ci am loo xam ne dañ koy jël jébbali ji ko sëriñ bi mu ñaanal ñu daal ñuy gën a dàggiwaat ñu demaat wéyaliwaat liggéey bi ba déwén incha allah ñu koy ñaanal bu baax nag moom mu yàgg fi lool te di soññ sama bopp di soññ bokk taalibe yëpp day wax ñu góorgóorluwaat bu baax ñun ñëpp rek ndax ñun liggéey bi dong lañ fi am moom rek lañ fi dese amuñ fi leneen desewuñ fi leneen lépp suñ lépp sëriñ bi lañ bëgg mu doon te noo ngi koy ñaan nag mu def suñ lépp di moom waaw li sëñ Thierno Bousso di wax naan li sëñ Tuubaa bëgg ci ñun yàlla na ko am ci ñun moom it li bëgg li nga xam ne moom lañ bëgg ci moom yàlla nañ ko am ci moom waaw loolu mooy li si ëpp solo moom li mu bëgg ci ñun yàlla na ko am ci ñun ñu ne liñ bëgg ci moom yàlla nañ ko am ci moom waaw loolu rek la di soññaat bu baax a baax sama bokk taalibe yëpp maa ngi leen di soññaat bu baax rawatina tout tànk yi ndax liggéey bi daa toll foo xamante se nii daa fare suñu bor ndax li olof di wax naan mag ñi seen wàllu wéy na kon ñun ñoo fi des nag ñu góorgóorluwaat bu baax suñ kéem kàttan luñ mën ak luñ mënut ndax suñ lépp sëriñ bi lañ bëgg mu doon ko te nag koo xam ne da ngaa bëgg sa lépp di sëriñ bi nag waroo noppalu Sëriñ Mountakha Mbacké day wax noflaay amu fi baax sonn bon sonn kon nañ sonn te baax mu jëriñ ñu loolu rek moo fi des noflaay moom amut fenn te it suñ xoolee ci sëriñ bi nga xamante ni mooy suñ lépp di suñ royuwaay di suñ lépp ñu jël suñ lépp wekk ko lu mu mës a am rek feesul bëtam lu mu mës a am rek da koo teg dem utiwaat leneen ñun nag foofu lañ mën a nekk foofu lañ bëgg a dem ngërëmul sëriñ bi rek la ñuy sàkku te ñu ngi ñaan yàlla na sëriñ bi may nu ko si màggal gi waaw am nañ mbégte bu baax ak contentement boo xamante ni am na tàmbale waaye amul fu mu yem waaw ñoo ngi ñaan yàlla nu sëriñ bi defal nu am ngërëm ci màggal gi ñu ngi tubaat bu baax nag si kàddu yi ñu ngi ciy jégaluwaat bu baax a baax jërë ngeen jëf
mbokk yi noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar di tàmbalee nuyu bi ak siyaar bi ci sunu kilifa gu baax gi toog muy sëñ Cheikh Mouhamadou Fadil Bousso di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér yàlla na ko suñu borom kàttanal te dëgëral ko ba lim yéene liggéeyal waajuram bu tedd wa ak Sayxul Xadim mu àggale ko ci coobareem te ànd koog taalibe yi sëriñ bi noo ngi toog fii sa kanam ànd ak mbooloo mi mooy sa ndaw yi muy daayiratu tasawudu si xaar bi féete fii ci Touba Accu ak ahbaabu Sayxul Xadim bu féete fee ca ngin ngi neew di ñaari daayira yoo xam si ñooy saytu tànk yi nga xam ne yàgg na noo dajee fii di la indil addiye ji ni nga xam noonu lañ ko daan defe rek noonu lañ ko dellusiwaat di la ko defewaat jubluwuñ ci dara nag lu di ci dàkk sag bëgg rek ngir xam ne lépp loo xam si sag bëgg la mooy bëggub sëriñ bi mooy bëggub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy bëggub sëriñ sunu borom kon nag loolu dong leen ci sàkku ak tamit di gën a fësal sunu jaayante ci yow ak sunu taalibe di ñaan nga nangul nu ko sëriñ Tuubaa barab bii nu toog tey guddi gim fi njëkk a fanaan dafa gént gis sëriñ Tuubaa kon loolu day wan ne kon sëriñ Tuubaa moom képp koy liggéeyal foo mën di nekk rek ak noo ko mën di defee liggéey bi rek bu sellee rek moom faaw mu fekk la fa jamono jami nekk njaarim gis ko jafe woon na lool Pastef dëgg daan tax nga gis ko waaye ba tey jamono ji jógewu fi képp ku koy liggéey te sellal liggéey bi rek moom gis ko dana la yomb lool te dana la wóor ne moom mi ngi ànd ak yow ci lépp sëriñ bii fi nekk nag di sëriñ Fallou Bousso nag nekkal ko fi tamit ku nekk xam ne ne la fu waajuram bàyyi woon lu ci nekk dool na ca loo xam ne si moom bu waajuram dellusi woon moom ci zahir wax dëgg yàlla xolam dana gën a sedd lool ndax taxawaay yu baree bari taxaw na ko fi yoo xam ne si ginnaaw a waajuram la kon nag noo ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ñu gën ko jàpp baax ndax dafa bokk ci ñi nga xam ne ñu Sëriñ Tuubaa doon wax ne ulaa'ikal xawmu laa yasxaa jalisuhumoo is yaksibunal muridina saadaati tuuba li abdin muridin saadixin lahumoo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati kon nag sëriñ bi loolu rek mooy kàddu yi noo ngi ciy tuub baax ndax dafa xaw a xat jotaay bi sëriñ bi toogaay bi yàgg na te it lu ñëpp bokk moom loo ci am rek dalay daal di doy ndax li gars yi wax naan ab daf moom kenn du ko wax yaa moom xew mi dañ naan ko ci nga bokk rek ndax ñun képp waruñoo àkki moo sëriñ bi am na ñeneen ñu toog di xaar kon nag kàddu yi moom du mën a gudd waaye ñu góorgóorluwaat bu baax ñun ñëpp rek te lii nga xamante si ni moom la ñu baaxoo at mu jot ñu koy baaxantal di ko indil sëriñ bi noo ngi ñaan yàlla nu sëriñ bi kàttanal man gën koo mën te it mu nangul ñu ko te defal ñu lépp ak taalibe ndax ñun ak taalibe rek la ñuy sàkku li ñuy xëy guddi ak ngoon ak bëccëg di ci sonn yëpp ak taalibe kese la maam Cheikh Ibra da doon wax ne
bëri taalibe xaw ma ba xam dina jariñe ci biir bàmmeel waaye amuk taalibe dina jariñ ci biir bàmmeel kon nag ñu góorgóorluwaat bu baax muy sama moroom yi tout tànk yi ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ay ndaw te toll ci buntu àdduna seytaane soxla ñu lu ne soxla ñu bàyyi lépp daal di dëgg mu sëriñ bi kon nañ ci way doomu aadama boo nekkee ci lu baax dañ ciy way waaw bu la li maam Cheikh Ibra doon wax nañ yor jikkoy ëkk te bañ a yor jikkoy xob ngelaw càll mbeer sax da koy yóbbu waaw waaye ëkk nag moom fa mu ne déj la naan déj rek kon nañ yor jikkoy ëkk liñ nekk mooy dëgg te sëñ Tuubaa ci la nekkoon te sëriñ bii ñu àndal ci la nekk buñ jàddoon yoon bi dañuy woo ba ñu ñëw ne ñu jàdd ngeen yoon bi kon nag liñ nekk nañ ko gëm te wóolu ko te dëggal ko te bañ cee ba am dara ay caaxaan te xam ne àdduna bi moom sëñ bi maa ngi tuub li sëñ Abdou Baax di waxoon naan cee yàlla mii ci àdduna mii cee bàmmeel mii daan na yàlla moom nu mu tudd boo ko jàppee dina la jàpp boo ko jàpput dina la jàpp kon te nga koo jàpp balaa mu laa jàpp ne te àdduna mii boo ko bàyyee dina la bax soo ko bawut dina la bax kon nanga ko ba balaa mu laa bax bàmmeel mii boo ci defee dinañ la ci def boo ci defut dinañ la ci def kon tee nga cee def bala ñu la cee def waaw kon nag loolu nañ ko bàyyi xel bu baax sëriñ bi daal ñoo ngi nii gaa yaa ngi nii sëriñ bi képp la ñuy ànd ak yow moom képp lañ gis ci yow waaw li sëñ Tuubaa bëgg ci ñun yàlla na ko am ci ñun ñu ne liñ bëgg ci sëñ Tuubaa yàlla nañ ko am ci sëñ Tuubaa loolu rek mooy kàddu yi ñu ngi tubaat bu baax nag di jéggal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen sant di leen balu àq te di leen baal àq di ñaan yàlla sunu borom bu bool ñu jéggal sunuy bàkkaar. amiin. ñoo ngi sant yàlla mi nu mayoon ñu teew fi daaw mu mayaat ñu teew fi ren du sunuy pexe du sunuy ngóor yërmande yàlla ak mbaaxam rek a tax ñiñ fi bokkaloon daaw teew te teewuñu fi yal na yàlla jéggal leen te yërëm leen. ñi nga xam ne itam ñi ngi fi waaye dañoo am ngànt moo xam muy ngànt yaram yal na yàlla wéral leen te dellu si leen ci biir liggéey bi. ñi nga xam ne dañoo nekk ci ay xat-xatit yal na yàlla féexal leen ci barke sëriñ bi ñu dellu si waat ci biir liggéey bi. ñu ngi leen sant bu baax di fàttali lañ leen daa wax rek lii day wax dëgg yàlla mooy lislaam lii mooy liggéeyub sëriñ bi ñu bañ a fàtte itam li nga xam ne rek moom la ñu digaloon yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil xuloomi staxilu fastaxilu bil xifsi wa tilaawa wajtanibu majalisa saxaawa wala sima man laa yasaalu aabida li rabbihi ilaa hudaahu qaayida loolu mooy dénku sëriñ bi ci ndaw ñi nañu góorgóorlu bu baax ci njub ak sàkku xam-xam nañu góorgóorlu bu baax ci njub ak sàkku xam-xam képp ku la gën a noppalu ci àdduna daf la gën a jub képp ku la gën a noppalu ci àdduna daf la ëpp xam-xam àdduna ba ko yàlla sàkkee andi fi doomu aadama ñaar yooyu rek la fee noonu mooy xam-xam ak njub njub nag biñ ko waxee mooy yar ak i teggin ndaw na jub na am yar ami teggin su ci saxee am kilifa nangoo jàng lépp lu ñëwagut ci moom dafa agseegut waaye bi ngi ñëw na jàpp baax ne am na ko wax loolu la sëriñ bi soxla ci moom yëngu-yënguy àdduna ak pexe àdduna seytaane bu munu yóbbu ci leneen nun sëriñ bi jox nañu làmp bu leer naññi boo xam ne bii képp ko xool da nga ko gis képp ko déglu da nga ko dégg képp ko làmb da nga ko daj ku xamul it fa nga nekk am na fa ko xam koo xam ne kii boo nangoo déglu te déglu ko incha allahu réer du am ndax moom la wax ne wala si moom man laa yasaalu aabida bu ñu teqali ko mukk di taqoo koo xam ne kii jaamu yàlla rek a ko yëkkati lislaam ko yëkkati yàlla ko yëkkati li rabbihi ilaa hudaa wa qaayida ci la sax ci la nekk te ku nekk ci moom itam loolu rek la lay dénk loolu la lay sax te yaakaar naa ne foofa boobu gétt képp koo xam ne kii fi dem nga fa da nga daal di sori saytaane lool ndax saytaane moom ak njub ak ku nekk ci njub waxu ci moom dara kon nañu góorgóorlu bu baax lii ngeen def nag
mooy li nga xam ne moo am solo dajale seen bopp mënoon ngeen a nekk ci leneen mënoon ngeen a dem di fooy wala ngeen di football wala ngeen di caaxaan wala ngeen nekk ci leneen waaye jaay seen lépp wëlbati ko jënde ko lu baax nekk ci gannaaw sëriñ bi te di ko roy boole seen bopp tey jàng te am kilifa loolu day wax lu rëy rëy la ñu ngi leen ciy sant bu baax te di leen ñaanal yàlla li nga xam ne moom ngeen nekk te fii ngeen toll yaakaar naa ne ñi ci ëpp ci sàkku xam-xam rek lay toll koo xam ne kii ci nga nekkoon na nga xam ne sàkku xam-xam mooy alalu xale lépp lu mu def loolu sàkku xam-xam rek du ci bari ma ngi wàcc loxum jamono jii ñu nekk day jamonoy xam-xam des na tuuti ci kanam kenn ku nekk da ngay war a wéeg sa bopp te ku bëgg a wéeg sa bopp te yoroo xam-xam soo watul da nga def loo xam ne réccu dana ci kon nag nañu tàkku xam-xam bu baax képp ku ci am xam-xamit na nga dend ak kilifa goo xam ne gi dafa xam yàlla te di la wommat ci doon ko Sëriñ Tuubaa waxe woon ndax ku amul kilifa gu baax it da nga am geneen kilifa sëriñ bi dafa wax ne ku yonent bi alayhi salaatu wasalaam du sa kilifa saytaan di sa kilifa yonent bi ku muy sa kilifa nga bokk ci waa asaabul yamin ma asaabul yamin saytaan waliyaasu billahi taala ku muy sa kilifa nga bokk ci waa asaabu simaal ma asaabu simaal su ëllëgee baaxul fii sa moomin wa amimin rek yàlla na ci yàlla musal yàlla na ci yàlla musal yàlla na leen ci yàlla musal bu baax ngeen góorgóorlu bu baax na ngeen góorgóorlu bu baax na ngeen góorgóorlu bu baax na ngeen góorgóorlu bu baax a baax a baax di sàkku xam-xam di jàng alquran te am kilifa bu baax a baax a baax fonk xasida yi te booli seen bopp nii ngeen ko defe rek loo xam ne lii lu ci kenn nekk rek na ko ñëpp nekkale ca loola su dee dëgg na ci ñëpp nekkale ci loola su fekkee du dëgg na ci ñëpp nekk ci mu nekkale ci moom te fas yéene ko jàjji yedd ko ba loolu mu bàyyi ko nit nag boo ko bëggee génn ci mbir da nga koy gën a yaru ndax wala fa dafa wax ne yedd ak xas bokkul as gor dañ koy yedd keneen nag moom la ñuy xas te xasoo balaa jóg nañu dem ba nga xam ne dafa ndóbinu ca la mu nekk nga xam ne yedd nañ digal nañ def nañ lu nekk mu tëë dëpp su boobaa nag la ñuy wax bay boo ñu wax ko ca kaw waaye su dul loolu rek dañuy yedd nag mooy jikko ju rafet koy def nañu fas yéene am jikko ju rafet yonent bi alayhi salaatu wasalaam li muy tedd ay maamam ak baayam ak yonent gi ko yàlla yónni sax tagg ko ci jikko ji rek la ko tagg su dafa gàtt waaye rek loolu daal mooy li ñu bëggoon a tënk xamal leen ko jërëgeen jëf yal nañ fi teew ay at yu bare dem nañ ci barke Sëriñ Tuubaa jërëgeen jëf amiin baax na jërëjëf soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane